ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy lamb lépp luy actualité te bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne comme ni ñu koy waxee rek vers le 16 février arène nationale ak Albourakh Events production muy journée bu am solo journée bu dox ci diggante Ama Baldé ak ki nga xam te mooy Franc Liss Ndiago Lac Rose ak xale yi nga xam te ne ñu ngi ci biir ku ci mel ne Nandi Fall Niang Mballo ak xale yi nga xam te macha allah journée bu spéciale la tey nag ñu seet ci le grand technicien waaye le grand champion muy Balla Diouf Cœur de Lion war a waxtaan ak moom ci bis bi nga xam te ne bi Albourakh dëgmal na ko naka la gisee combat bi naka la gisee mbëri ko war a bëre Aliou dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Balla maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar. waaw maa ngi lay fay di la delloo siyaar di nuyu internetu ETDR yëpp. di nuyu ñëpp macha allah di leen jox seen wàccuwaay di nuyu monde làmb nuyu sama yaay nuyu samay waajur nuyu samay xarit ak samay dëkkandoo waaw bisimilah. tey moom fi mu la fekk daa mel ni fii moom koñ bi macha allah de. waaw fii moom sama koñ la moom fii moom depuis bu yàgg ba léegi maa ngi fi dëkk ça fait 12 ans vraiment am ak ñëpp jàmm fii tamit ñëpp nekk ay nitu jàmm nekk ay nit yu baax ay responsable ay référence donc voilà ñu topp ci seen tànk rek moo tax ñu dëkkee fi ci jàmm. bi nga fiy dëkk yaa ngi doon bëre wala. waaw bi ma fiy dëkk maa ngi doon bëre ça fait 12 ans donc bon ba ma bàyyi ak bëre léegi defe naa léegi mu àgg ci 7 8 ans wala 10 ans maximum ba ma bàyyi ak bëre 2015 ak léegi donc mi ngi noonu. Balla di champion kenn du natable bis yi nga xam te ne bëri na ko ci biir làmb tey bi nga bàyyee làmb toog di xool làmb xar kanam bi nga gis ci làmb changement am na wala làmb mi ngi yokk. waaw làmb ni ma ko gisee mi ngi yokk bu baax ci benn sens ci beneen sens daf ci wàññeeku bu baax mooy côté technicité mbër yi côté physique gu mbër yi côté entraînement écurie yi aussi ni mu daal doxee écurie yi doxeetul noonu comprends nga làmb ji léegi dafa gaaw mbër yi ni ñuy progresser dafa gaaw xaalis bi bëri na comprends nga yooyu yëpp changement la progrès la mais aussi beneen côté bi aussi manqué na trop mooy côté organisation ni écurie concurrence ni mu nekkee woon écurie contre écurie nii daal dajaloo di entraîner bu ngoon jotee nga ne maa ngi dem seetaani entraînement écurie nangam yooyu yëpp mi ngi raar mbapat léegi amatul daanaka tu vois donc yu bëri changé na mais ci beneen côté bi aussi yu bëri développé na. dafa mel lamb dafa commencé
dund français par rapport ak bi ngeen ciy nekk. non pas dund français làmb mi ngi neex mi ngi dund la mu daa dund mais léegi mbëru léegi yi donc ni ñu leen formé par rapport ak mbëri njëkkee ni ñu leen formé bokkul. waaw voilà kii bokkul mbëri léegi déjà bu njëkk y avait pas les réseaux sociaux mbëri dañ daa nekk ci écurie yi ñu tàggat leen nekk ci mbapat yi bëre ba tas comprends nga te boo xoolee sax làmb boo xoolee ba léegi nii mbëru mbapat yi ñoo nekk di commencé di dominer làmb tu vois parce que mbëru arène yi entraîné tuñu normalement amatuñu formation normalement léegi comprends nga léegi làmb dem na ba mbër boo amul mbooloo doo bëre loo nekk champion mënoo drainer doo bëre tu vois donc te souvent ñiy drainer lu bëri day des ci ñoom donc ful bi ñuy am ak engouement bi moo leen di yóbbaale mais duñu ñor xomm ci làmb moo tax bu ñu demee ba ci kaw souvent ñuy am yenn problème yi. ma taxaw ci benn combat muy diggante Liss Ndiago ak Lac Rose laataa may ñëw ci ki nga xam te mooy Ama Baldé ak Franc tey naka nga gisee carrière Lac Rose ba tey mu dem ba toll ci di bëri ak Liss Ndiago. waaw macha allah mu nekk combat bu neex Liss Ndiago nekk xale boo xam ne pratiquement ci làmb kenn mënatu koo bañ ndax am na xorom bëri na bayre comprends nga te mi ngi wane ay preuve am du dëgg Lac Rose kenn dootu ko présenté ci làmb Lac Rose heure bii fi ñoom Ama ak ñoom Boy Niang yi nekk foofu la waroon nekk du dëgg mu nekkoon xale boo xam ne daanaka ñëpp dañ ko doon xaar cat nag at ndogal dal ko ci diggante bi donc mu demoon ba nekk dans le trou demoon ba làmb fàtte ko demoon ba perte repère perte confiance comprends nga ñëw vraiment ñëw progressivement ci làmb ñëwaat prudemment ci làmb léegi boo gisee Lac Rose léegi dafa gën a am maturité ci làmb dafa gën a am léegi expérience ci làmb par rapport ak li mu dund parce que ba muy neex xamul woon mais ba mu mettee comprendre na li làmb di doxee comprendre na loolu bëri dem na ba xam ne làmb loolu liggéeyul doo ko am mu nekk ci liggéeyam gis nga ko keroog ba mu ñëwee contre Quench si 5 premières minutes combat bi Lac Rose jeex na mais ci am jom ak détermination ak ci am fit moo ko téye mu terminé combat bi noonu du dëgg mu ñëwaat contre Fils de Balla wane jom ak xarañte yu am solo yu am dynamique de victoire mu ñëw at Fils de Balla keroog ñëpp dañoo sikk Fils de Balla parce que ni Lac Rose bëri at moom ñëpp dañoo Fils de Balla neen dégg na ci lu nekk parce que Lac Rose dafa fatt lépp di bëreeg moom bëre boo xam ne da koy vider lu ñuy gën a dem moom mooy gën a sonn te loolu techniquement ñi xam làmb dëggantaan xam nañ ni Lac Rose bëree du dëgg mais làmb ji nag ku ci nekk moom ba wax yi bëri na ku ci nekk yaa ngi wax mais techniquement boo ko analyser techniquement li Lac Rose tegal Fils de Balla mbër bu ko tegal Fils de Balla indil ko problème parce que da nga koy fatt xañ ko mu bëre du la jàpp même bu la jàppee aussi am nga benn blocage boo xam ne boo koy bloqué da nga koy xañ mu bëre du dëgg say ni ngay taxawee du mën a jongler parce que heure bu jongler day nekk ci déséquilibre du jël yenn risques yi du dëgg mu wane foofu xarañte ñu ñëwaat contre Jackson xale bi nga xam ne làmb ñu bëri dañ koo bàyyi xel ndax xale bi dafa bëri talent xale bi day bëri day xeex te dafa saf sàpp waaw wow kong xeere keroog gis nga juumloo na Jackson ci biir bëre fexe ba am ndam ci kawam mu nekk ndam bu rëy moo ko indi tey xale yi bëgg koo dabal balaa muy gën a sori Liss Ndiago nag nekk mbër bu dangereux mbër la boo xam ne dafa teey ci léppam da koy waaj action am lépp da koy waaj te bëre bu wóor la yor du jël benn risque xale la boo xam ne bokk na ci xale yi gën a yeewu ci làmb li ma ci xaw a ragal rek mooy état de forme bi mu yor nii comprends nga gisaguma ko carrément mais masse bi mu jël comprends nga xaw ma ndax nit boo tàmmul masse xam nga nit boo segee wow koŋŋ boo demee ba jël yenn masse yi est-ce que di nga ko mën a gérer bu combat bi intense xam nga kenn xamul cardio au niveau du cardio aussi comprends nga maa ngi ciy enquêté wu mais comme amaguma information yi ma soxla yëpp gisaguma ko mu shooting gisaguma yenn détails yi donc damay prudent mais masse bi moom enquêté na ma mais teewul que mbër la boo xam ne il est redoutable Lac Rose moo tax gisoo il est prudent même ci face à face yëpp jëlul combat bi comme ni mu doon waxee j'attaque je cogne je gagne comprends nga léegi de dafa mature ci làmb day bàyyi booy bi mu doxal ba mu ñëw ci làmb ji jël lim moom donc loolu moom mu nekkal combat boo xam ne combat bu neex a neex la ragal naa sax mu dàq grand combat bi at ni grand combat bi tare lépp ragal naa techniquement combat boobu dàq grand combat bi
parce que grand combat bi mun na gaaw comme mun na bañ a gaaw mais combat Lac Rose ak Liss Ndiago techniquement di nga ci gis loo xam ne da nga naan non ñaari xale yi wala nga ne diw wala nga ne diw. ndax la ñaari qualité mbëri la wala. ñaari qualité yi bokkul Lac Rose dafa nekk di dabewaat ci làmb kon amul temps bu ko benn xale di tardeel du dëgg Liss dafa nekk di rêver li gars yi di rêver fi Siteu nekk dafay rêver nekk dafa am fu mu teg bëtam moo tax moom tamit du maye dara combat la boo xam ne dina ci ba def lu mu mën ak lu mu mënul moo tax Lac Rose tamit naka la war a bëre see at booy bi. dafa mel ni ñaar ndox yu bëri bokkul la. moo bokkul te li may ragal rek Lac Rose am ñaari ngemb booy bi bu amee ñaari ngemb booy bi fenn leneen la ñuy wax bu Lac Rose jàppee te booy bi jàppul leneen la ñuy wax. kon da nga jàpp Lac Rose bu jàppee mën na. te booy bi mbir mun naa am parce que Lac Rose cëri dafa gudd te xeetu bëreem moom xeetu bëreem la quoi mëninam la am na loo xam ne nit mëninam la te boo ko ëppul doole mu sentir ni moo la xaw a ëpp doole am na loo xam ne bu la ko bëggee def da la koy def. mais booy bi nag am na ndox tu bëri bu nekk ci moom de. bu bari am na bu bari sax léegi nag day des booy bi ci nan lay bëree at Lac Rose loolu yëpp day dépendre ci booy bi naka lay bëree at Lac Rose lan la koy indil ndax day indi lu ko jommal wala day indi lu ko jaaxal wala da koy tegal loo xam ne Lac Rose danaa non booy bi nekkee xaaruma woon lii ci moom du moom dutalewu ko ci biir làmb. booy bi ne dafa mel ni combat yu mel ni da cee ayda parce que bi mu jëlee Zoss dañ est-ce que am na sens si Zoss est-ce que mën na ko yëngal ñu gis mu dóor ko mu daanu te jëlaat na ku mel ni comme Zoss comme Lac Rose ci taxawaay ñeneen ñi nga xaw a dut est-ce que tamit surprise mënu fa amaat par rapport comme ci combat am ak Zoss bi passé. làmb à tout moment mun na am surprise ndax reenu ñàmm la mais Zoss ak Lac Rose c'est différent bokkul sax xeetu taxaw yi bokkul xeetu bëre yi bokkul xeetu fit yi bokkul Lac Rose mbër mu am fit la te ragalul te day xeex ñemee xeex te ni muy xeexee noonu lay bëree te dafa mën a jàppante mbër la boo xam ne dafa mën a bëre jàppante parce que loolu bëreem la jàppante moom xeex bi sax day xeex nii rek pour jàppante du dëgg ñaari qualité mbër yi bokkul seen concurrence bokkul ni ñuy bëree bokkul du dëgg loolu moo indi contre Zoss lu baax la ndax stratégie la xool na Zoss déglu ko yoot ko ba gis fi mu ko war a dóor ko fa loolu mbër mu ñor moo koy def man keroog jour boobu dama yuuxu parce que li mu bëree lépp xel la lépp temps la timing la teg nag ci yoon est-ce que dina indi leneen lu mel noonu lu méngoog loolu mais lu gën a saf parce que Lac Rose foog nga tegal ko lu méttee métti pour am yoon ci moom. est-ce que Liss Ndiago am na loo ko war a moytuloo ci Lac Rose. xale bu nekkee ci làmb di jóg li nga koy moytuloo du bëri lu dul juumte rek nga koy moytuloo ay erreur mu bañ a commettre erreur naka lay def ba war a bañ a commettre erreur foog ñu jàngal Lac Rose bu baax jàng ni ñuy bëreek moom ak ni ñuy xeexeek moom nga ñëw teg ses stratégie ba pare xañ ko moom li mu bëgg mbër foog nga xañ ko lu mu bëgg boo ko xañee li mu bëgg rek yaa ngi koy commencé jaaxal day def leneen lu mu bëggul mais est-ce que booy yi am nañ capacité boobu le 16 nag lañ koy xam le 16 ngay ñëw mu war na loo xam ne da nga naan booy bi nekkee am na capacité bi loolu la làmb neexee loolu mooy cafka làmb parce que noonu ñu lay surprendre ci ay attitude ci ay geste ci ay fait noonu ngay comprendre ni kii nekkee aptitude am fi ñu ko yaakaar romb na fa looloo neex ci làmb. Liss Ndiago am na lu mu war a sóor ci Lac Rose wala. moom laa la tontu nii léegi bu nit bu amul looy moytu ci moom rek waroo am looy sóor ci moom parce que làmb boo demee bay sóor rek nit ki bu ko jël nit ki daf lay leer ni mën nga ko daan am nga pexe yu ko daan am nga ndoxtu yu ko daan ah boo entraîné ñëw mën nga koo daan da ngay am gëm-gëm boobu ba pare. li nga ko dugal mu xeex moom Lac Rose ak booy. Lac Rose bien sûr ñoom ñaar dañu war a xeex. non dañu war a xeex xale bi dafa war a ñam mag mi ñam xale bi ku nekk xam looy saf loolooy làmb foog ñu ñamante. jàpp nga combat bi dina yàgg wala du duré. non du duré buy duré ba duré daal 2-3 minutes maximum loolu lay duré. bu ñu dégloontee ñoom ñaar ku nekk bu ñu defee round d'observation léewtoo déglu ku nekk xool
jéem a dugal sa ndoxtu wala jéem a xool nooy désaxé xeex bi sax mun na bañ a yàgg waaw xeex bi mun na bañ a yàgg bu fekkee ni kenn ki amul stratégie moytu yenn affaires yi teg ay pexe bu fekkee ni combat bi teguwul ci ay calcul ñoom ñaar ñëpp ku nekk da nga wut si non du yàgg. combat bi jàpp nga ne lan moo ko war a jeexal ay saaf mental doole gàllaaj wala lan. sérénité ak calme bañ a tiit bañ a jaaxle bañ a yàkkamti lu ñor nga togg ba mu ñor nga yàq laamu ji loolu la laaj. Lac Rose warul yàkkamti Liss Ndiago warul yàkkamti ku ci nekk te looy def na leer te ñoom ñaar kenn di warul juum Lac Rose lu muy mag booy bi ëpp ko expérience bu commettre yenn erreur yi da koy rëccu mais Liss erreur bu mu def bu ndaw aussi lu mu tuuti da koy rëccu ndax Lac Rose du bàyyee dara te instant yi dafa am fu mu bëgg a jëm. ñoom ñaar combat bi ku ci am ndam fan la mën a yóbbuwaat. non fu sori da ngay bokk lamb moom léegi moom daan bokk la léegi. daan bokk la. waaw daanu xaar daanu uti leneen mais daan rek bokk la moom. waaw kon daal ñu xaar combat bu neex le 16. non le 16 combat yëpp neex. le 16 combat yëpp neex ñu ngi ñaan yàlla vraiment ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm di ci woote mbër yi nga xam ne ñoo koy bëre ñu woote fair play xam ne lii yëpp sport la bu weesoo weesu na coow li lii yëpp polémique bi yëpp mook làmb ñoo am coow bu génnee ci làmb amatul chance mais nañ ko rafetal quoi na doon coow bu sen quoi na mu nekk coow boo xam ne coowu concurrent la bu jeexee jeex na bu terrain bi jeexee jeex na mu bañ a doon benn animosité bañ a doon parce que Ama mooy may Franc mooy may Ama Lac Rose mooy may Liss mooy may Lac Rose ëllëg dañuy tuddante doom gis nañ fi ancien gloire yi tey ñooy ànd bokk association di dimbalante seen biir yooyu yëpp c'est des exemples yoo xam ne tey dañ ko war di wax suñu xale yi ñu koy xam ñu xam ne làmb musul nekk guerre te du mus a nekk guerre te ñuy communiquer aussi nañu bàyyi jël violence bi yëpp teg ko ci làmb nii la mus a bindoo fii ñi fiy def violence Sénégal dëgg bi xam nañ ko violence bi nga xam ne mooy àgg ci ay rey nit violence yi nga xam ne mooy àgg ci ay yàq yëfu jàmbur violence bi nga xam ne mooy tey dem di def yoo xam ne baaxul tey ñu ngi koy gis fu bari fudul ci làmb am part concurrence bu ci nekk comme nawetaan comprendre nga affaire gox ak gox affaire góor ak góor affaire suprématie la quoi foog mu mel nii mais ñu arrêté di ci communiquer négativement quoi en fait. am na solo mi ngi noonu ay kàddu la yi nga xam ne lu mën a ñàkk la lu mënut a ñàkk la dégg nga ni nga ko waxee moom Balla ci diggante Liss Ndiago ak Lac Rose muy combat bu nga xamante ne bi nañ ci xaar lépp lu ne mën na cee xew. Établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième main ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal